léegi nag lan moo xew après tout cela ci guddig le 2 jàpp le 3 janvier 2020 Trump daal di dawal ay drone ci biir li nga xamante ni mooy Iran ba rey fa ki nga xamante ni si mooy le général Qasem Soleimani. station bi gën a jug américain yi rey nañ général bi nga xamante ni si mën nañu wax mu numéro 2 jamono jooju ci régime iranien bi. conflit bi am ci diggante Iran et États-Unis ñu bari ñu ngi laaj ana lan moo seen problème ci vidéo bi nag ñu fas yéene leeral lépp loo xamante ni si moo nekk seen diggante ñoom ñaar. bu dee yow nag gan nga si chaîne bi te abonné go maa ngi lay ñaan nga daal di abonné mais surtout aimé ma vidéo bi nga seetaan ko ba mu jeex ngir nga mën a comprendre naka la demee. nga wax sa xalaat tamit ci commentaire yi. on commence. Iran États-Unis ñu bari ñu ngi laaj ana lan mooy seen problème ñoom ñaar mais seen problème nekk na lu yàgg mais histoire moo demee li di mel bu dee bu baax bi la am na fu mu soqee ko bu dee bu bon bi aussi am na fu mu soqee ko ñaari réew bu ñu nekkee xarit am na fu ñu jaar waaye nag bu ñu nekkee ay noon am na fu ñu jaar d'abord dama ñëw ak yéen ci histoire balaa ñu ñëw vrai li nga xamante ni si mooy histoire yu ñaari dëkk yi yenn relation yi lañ baax nañ am ak fan lañ jaar ñoom ñaar ba yegg si fii. dañuy dem les années 1850 bu ñu demee les années 1800 lii di réewum Iran amoon na njëriñ Amérique mais Amérique aussi amoon na njëriñ kii di Iran parce que amoon na ay mission humanitaire yu amoon seen diggante ay doomu Amérique daan ñëw biir Iran daan leen jàppale ci wàllum faj te aussi mën nañu wax première école moderne bu fa nekkoon doomu Amérique ñoo ko fa tabax te aussi amoon na benn école féminine boo xamante ni si ay jigéen kese noo fay jàngee loolu tamit américains yi defoon nañ ko fa. même aussi ay infrastructure yoo xamante ne si amoon na ci réewum Iran yu ci bari américains yi ñoo ko fa defoon. aussi am na faculté de médecine bu nekkoon foofu ci université Torrem bu Iran ay doomu Amérique ñoo ko fa def kon mën nañu wax ni ñoom ñaar seen relation baaxoon na lool. kii di Iran amoon na ko njëriñ ci wàllum justice maanaam ay doomi Iran yi nga xamante ne si seen xam-xam màccoon na ci wàllum yoon daan nañ jàppale Amérique ci wàllu bi nga xamante ne mooy wàllum yoon ci diggante anglais ak les Russes ndax jamono jooju ñooñu bokkoon nañ yóbbu lu gën a dominer àddina bi. te aussi demoon nañ ba nekk premier partenaire économique et militaire ñoom ñaar nekkoon nañ mu roog soow neexoon na trop seen diggante neexoon na trop et même après deuxième guerre mondiale aussi seen diggante ritaxoon na lool. léegi nag cooli ana lan moo seen problème. d'abord dama bëgg ngeen retenir ma ñaari dates yi ma leen di wax ci 1952 ak 1953. Iran daal di taxaw temm ni moom dafay dem ci li ñuy naan transition politique maanaam jógee ci beneen facette bi nga xamante ni si moom la nar a fas yéene doxalee réewam. ñu ne léegi dañuy jël réew mi teg ko ci benn loxoy jëwriñ ñoom di ministre. bañ ko defee 1952 teg fa ñu naan Mohammad Mossadegh réewu Iran teg ko fa ngir lan mu récupérer surtout à 100% bépp société pétrolier boo xamante ne si ñu ngi ci réewum Iran. jamono jooju nag société bi naan Anglo-Iranian Oil Company jamono ji di BP moo fa nekkoon ñi produire li nga xamante ne si mooy pétrole ba. mais état wu Iran dañ leen lépp loo xamante ne si yéen société bii di Anglo-Iranian Oil Company yéen a ngi koy produire ci am pourcentage maanaam bénéfice bi dañ koy bokk. léegi ñu ne bon amul benn problème mais li ci gën a garaaw mooy que ni société bi da daan luubal. maanaam lu mu déclaré li nga xamante ni moom lay produire état wu iranien bi lu ko ëpp par exemple bu ne 5 lay produire. loolu la déclaré li nga xamante ne ci mooy état iranien bi fekk na 10 lay produire. léegi nag mbokk gouvernement bi daal di découvrir daal di fas yéene jël société boobu ngir nationaliser ko. comme que ci biir production boobu Amérique da cee amoon intérêt. ana lan mooy intérêt bi. gis na pétrole bi teg na ci bëtam mun see jot parce que Iran am na benn tradition politique bu mu def kon rapport yi nga xam ne amoon nañ ko li ma la jot a wax dañuy commencé am ñagas-ñagas ana lan moo ko waral. léegi nag comme que BP jaxase na carte gi ñoom aussi ñu profité ci loolu. lu ñu def dafa jël li nga xamante ne si mooy benn opération tuddee ko opération secrète. complot bi nag mu ngi ci ànd ak les Grande-Bretagne daal di complété état wu iranien bi. lu ñu def créer seen benn opération secrète tuddee ko opération Ajax. ba ñu ko defee nag opération Ajax bi du leen lu du ay doomu réewu Iran yi nga xamante ne ñoo dëkk biir Iran contre pouvoir Mohammad Mossadegh bi ngir lan jëlee ko fa. mais objectif boobu les Amériques ñu ngi ko atteindre en 1953 jàpp ngeen bu baax date yi ma leen jox 1952 1953 léegi nag bu ñu atteindre li nga xam ne mooy objectif yi lu ñu def tenté coup d'état bu ñu tenté coup d'état Mohammad Mossadegh
jëlee nañ ko ci nguur lan moo xewaat. maintenant nguuru Mohamed Mossadegh wàcc na coup d'état nañ ko kan moo ñëw Mohammad Reza Pahlavi moo ñëw ba mu ñëwee ci réewum Iran nag coppite commencé na am parce que kooku nekkoon na nit koo xamante ne si américain dañ koo bëggoo dañ koo joxoon bopp amoon na sax même possibilité dem fépp foo xamante ni si américain nañ fay daje et même aussi biir li nga xamante ni si mooy Maison Blanche danañ jàppante comme ni mu ko neexee mu dem ba am agenda leen kese américain influencé ko pour mu changer coppite li nga xamante mooy dund iranien yi maanaam occidentalisé lii di réewum Iran ci loolu nag problème yi commencé yëngu tension bu métti am biir Iran ci noonu ay organisation commencé fa judd lu ci mel ni les conservateurs islamiques ñooñu bu ñu ñëwee daal di constaté que ni kii dafa bëgg a changer seen dund ci islam lu mu diggaale ak naka lañu war a mën a def aussi ba respecter ni réew mi di doxee. ba loolu amee le 11 février 1979 nguuru Mohammad Reza daal di daanu gannaaw ba nguuram daanoo lan la iranien yi daal di décidé waat dina jël seen nguur teg ko ci loxoy Ruuhullahi Musavi Khomeini. Ruuhullah Musavi Khomeini daal di ñëw ci nguur gi nag iranien yi ni ko suñu premier objectif mooy que nga delloo réew mi ci lu mu nekkoon ci islam. léegi nag Musavi Khomeini daal di ñëw ngir fas yéene dëggal li ko Iran li mu dénkoon ak iranien yi parce que mën nañu wax ni mouvement islamique bi nga xamante juddu woon na ci état wu Mohammad Reza ñoo waral lool mu leen d'accord mais loolu ngir mu am il faut que loxoy États-Unis génn ci ba set wecc déglu leen bu baax ngir mu am il faut que loxoy États-Unis daal di génn ci miiru Iran ba set wecc. léegi nag ci nguuru Mohammad Musavi Khomeini amoon na ay tensions yoo xamante ni amoon na si diggante iraniens yi ak américains yi et même demoon na ba benn moment amoon na ay otages yi nga xamante ni si jàppoon nañ leen biir ci li nga xamante ne mooy ambassade bu nekk biir Iran ambassade américain yi lu toll ak 1 an loolu dem ba méttoon gouvernement wu li nga xamante ni si mooy gouvernement wu américain yi. ci loolu le 7 avril 1980 Amérique daal di jël décision am dakkal bépp rapport bu mu amoon ak ki nga xamante ni si mooy Iran. déjà le 7 avril 1980 dëggal nañ li nga xamante ne mooy séparation bi nga xamante ne si depuis 1850 amoon nañ ko ba léegi kon problème am na conflit judd na li ngeen doon laaj yegg si nañ ci conflit judd na mais dëggal nañ ko juddoon na bu yàgg mais dëggal nañ ko le 7 avril 1980 léegi nag ci loolu am na yu bari tension bu métti am seen diggante lan moo xewaat ku nekk yaa ngi am looy rapproché sa morom Iran mu ngi jiin États-Unis mu ngi jiin Iran. léegi damay ñëw ak yéen nan lay Iran jiin États-Unis premièrement mooy que ni coup d'état bi nga xamante ne si 1953 defoon nañ ko kii di Mohamed Mossadegh mooy seen premier président bi nga xamante ne si premier ministre du moins bi nga xamante ne tegoon nañ ko ci bopp réew mi Iran daal di koy jiin ki nga xamante ne si mooy kii di Amérique te effectivement Amérique bokkoon na ci ñu complété avec les grands Britanniques loolu c'est vrai. ba léegi réewum Iran mu ngi rapproché réewum États-Unis nee na ko yaa ngi jàppale ay association ay organisation lu ci mel ni les Moudjahidines du peuple iranien mun ko ñooñu yaa leen di dooleel di leen jox ay armes ci créer ay tensions ci biir réew mi et même dem nañ bay espionner li nga xamante ni si mooy gouvernement bi loolu yëpp mu koy jiin ba léegi conflit bi mu ngi metti léegi nag ma dama génn ci lan la ko États-Unis daal di rapproché États-Unis li mu njëkk a rapproché Iran mooy que ni yow déjà respecté woo kenn yow loolu la ko njëkk a wax maanaam say dëkkandoo respecté woo leen te respecté woo aussi say àq ak yelleef ba pare mu teg ci ni Iran dafa am programme ngir defar nucléaire waaye nag yamu ci de mu ni Iran dafa bëgg defar nucléaire indi jéyee ci àddina bi lii la États-Unis wax. ba léegi aussi États-Unis nee na Iran da nga nekk di dooleel terrorisme ci kaw suuf. mais nag après problème boobu yëpp nag ku nekk di rapproché lu nekk sa moroom amoon nañ yaakaar ci li nga xamante ne si mooy seen diggante mooy bu Barack Obama ñëwee ngir def li nga xamante mooy médiation si diggante ñaari réew yooyu mais Obama benn condition rek la tekkal Iran muy ko ni sa programme nucléaire bi da nga koy bàyyi bu ko defee mën nañ delluwaat sanction yi nga xamante ni tegoon nañ ko suñu diggante ak yéen dinañ ko dindi Iran ni bon dañ négocier dinañ xool après mais jàmm dina sax suñu diggante ba léegi ñu ne woy anyway nañ dem mais le phénomène le grand perturbateur ku bëggul jàmm ci
koo xamante ne si mën nañu wax ñitu fitna la muy kan Donald Trump. Trump ñëw na ci gouvernement bi le 8 mai 2018 Trump annoncé que ni États-Unis dakkal na bépp li nga xamante ne mooy accord bi muy amoon ak Iran. là Iran yi commencé nañoo gis seen bopp. ay dem na sax ba ni accord bi nga xamante ne signé woon ne ko mooy jàmmoo bi am ci diggante ñaar réew yi moo nekk accord bu gën a yées bi Barack Obama daal di signé kon xam ngeen kooku bëggul jàmm déjà. le 20 juin 2019 Trump daal di attaqué ay sites militaires yu Iran là cokkaas dugg na problème bi gën na tàngaat encore te loolu mën nañu wax ni c'est 6 ans ci ginnaaw yàggul. le 1er janvier 2020 ay Iraniens aussi attaqué ambassade américain bi nekk Bagdad léegi nag Iraniens yi fayu nañ booy xool le 20 juin 2019 la attaqué site militaire mais le 1er janvier 2020 ay Iraniens ci lañ attaqué ay ambassade américain bi nekk biir Bagdad léegi nag tension bu mag bi ñëw na guddig le 2 jàpp le 3 janvier 2020 Trump daal di dawal ay drone ci biir li nga xamante ne mooy Iran ba rey fekk ki nga xamante ne si mooy le général Qassem Soleimani. tension bi gën na jóg américain yi rey nañ général bi nga xamante ne si mën nañu wax mu numéro 2 jamono jooju ci régime iranien bi. bon yaakaar naa ni comprendre ngeen bu baax chaîne bi nga xamante ne si toppal naa leen ko depuis premier ministre ba kii fa nekk tey du Khomeini. léegi nag boo leen xoolee histoire bi jàngat ko de A à Z xam ngeen ni conflit bi lu ko indi yëpp jógewul ci Iran mais mën nañu wax que ni base bi li waral cokkaas yeeg ba conflit bi mën a am ni mën nañu wax lépp ni Amérique la. jamono ji nag ñu ngi victimiser wu di wane que ni ñoom ay médiation moo leen ñor jàmm leen ñor te alal ko dara du ci dëgg kon bu ñu xoolee histoire bi ba xoolee histoire bi conflit bi am seen diggante ñoom ñaar ki ko jiite ku ko waral du kenn ki di les États-Unis d'Amérique. mbokk yi xam naa fii laa desati génn ci vidéo tey bi bu fekkee nag genre histoire yi neex na leen indi leen yeneen concept aussi yeneen histoire ak yeneen dëkk ak yeneen réew ñëw fii expliquer leen ko de A à Z. bon histoire bi nag mën nañ ko gën a yaatal mais dañ leen ko résumer chaîne bi nga xamante ne si képp koo xamante ne si yaa ngi koy déglu nga mën ko comprendre ci lu mu gën a gaawee. yaakaar naa ne nag vidéo bu neex leen mais surtout bu fekkee nag yow abonné ko ci chaîne bi dama leen ñaan nga daal di abonné mais surtout aussi aimé ma vidéo bi ba YouTube mën ko tas ñëpp mën cee jot képp koo xamante ne si xamoo woon ni histoire bi demee nga mën a gis vidéo bi. dinañ jox kon nag di daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.